ma ni artistes yi nañu sant yàlla benn président moo su fee toog ni cité des artistes c'est la première fois ci Sénégal man ku ne xam na ni man li may xeex yëpp mooy dañu respecté wul artistes yi man ci loolu lay dox artistes yëpp ñii samay rakk nañu ñii samay sœur nañu ñii samay tonton nañu waaye bu dëgg jotee dañ koy wax gisee jërëjëf am nga nag yan bu diis boo yanu may leen ñu tuuti rek s'il vous plaît am na yan bu diis boo yanu dañ la koy wax ci kanamu doomu aadama yi ñépp toog nga dégg ko ndax ku ne xam na ni tey bu ñu toogee woo artistes yëpp dajaloo artistes culturels yëpp ni dañ leen di joxe kër du lu ndaw lu rëy la kon assume tes responsabilités tey jii politique nga façon politique bu ne sagal nga Pikine façon sagal bu ne mais yaa ngi soog a laal nag laalaakee na nga fexe ba laalaake bii nga laal nag ñu toog di ko intégré télévision yëpp taxaw artiste yi ku ci nekk ñu jox la sa caabi kër. déggal moom. beneen bi ma la ci dolli mooy am nga ñaanu ndey nag ndax tey jii ku ñu jiital ni la wala artistes yi ñu teg ko ci sa loxo ñu jox leen ay kër kooku ku bàyyam gërëmul ndeyam du ko am. ma bëgg nag nga xam ni artistes yi fi woo yëpp pour ñu jug dem wuyu yombul ndax ñun artistes yoo xam ne nañu xiifuñu maruñu sonnuñu raflewuñu waaye dangaa def loo xam ni defaloo ñu ko ñun suñuy doom ak suñuy jigéen ak suñuy rakk ak suñuy soxna ñoom nga ko defal ma bëgg nag artistes yi yéen it ngeen delloo buum ca mboy mboy ba xam nga mooy lan nit bu la fonkee ba nii damay leen di defal cité des artistes ñu ne nañu am fulla gu toll ni que ñun ñëpp ñu doon benn wane personnalité dignité ndax ki ñuy defal teranga nag dafa xam ni daf ñoo war a defal teranga nag ndax Sénégal su yu neexee wala mu am jàmm artistes yi tax mu am ko ndax ñooy bàyyi suñu kër yi fajar nekk ci caméra yi du tourner sonn lool mu génn ci télévision yi ñëpp toog di ci jariñu kon nag bu yàlla ñëwee gise yow lay xool de kon bu yàlla ñëwee ñu ni cité des artistes dafa am ñu teg ko ci sa loxo yaag suñu mag ju baax ji li ma lay ñaax rek mooy yàlla na la yàlla lafal cat ba lépp loo ci bëgg nga atteindre say objectif te yàlla dina ko def na artiste yëpp nag am jom amoon ngeen jom mais yokku leen jom ji ku ci toog neel gisee la Macky Sall wóolu ak estafam may ñu ay kër bu leen ko tiita ragal parce que lu baax da nga koy wax ñëpp dégg ko pour en cas su amulee ma ne lu baax da nga koy wax ca kaw ñëpp dégg ko pour en cas su amulee ñu xam ni kat lii ñu waxoon dara amu ci waaye comme que yow wax nga te xam naa la ngay sama rak am fula lool ci li ngay def kenn yabu la ànd ak say mag ñoom Idrissa ñoom jo toog artistes yu mag yëpp toog xam naa ni doo waxantu man waxaluma suma bopp ndax bu dee kër am naa ko wax dëgg yàlla te it maa ngi liggéey waaye bu ma sañoon man bu ma doon milliardaire artistes yëpp laay jëndal kër parce que li ngeen di daj dama koo xam mani li ngeen di daj dama koo xam da ngeen di bàyyi seeni kër bàyyi seeni jëkkër seeni doom yéen doo tourné ba fajar te amu leen lu ngeen dimbalee seeni yaay ak seeni papa loolu dara gënu koo metti kon gise yal na la yàlla lafal cat ba lii nga yeggale ko ak sa sago ci daraja yonent bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. salaamaaleykum
sama mbokk artistes yi nga xamante ni ñoo fi teew tey di nuyu sama kilifa yi nga xamante ni ñoo toog fii tey suñu bëggee aar wala ñu nekk ci théâtre ba léegi ñoom ñoo ñu may courage ndax gisuñu ñu def lu ñaaw wala ñu wax ko ci yoon bi ba tax na xale yëpp bëgg nañ théâtre ndax yéen kon nag dañuy sant yàlla bi ñu àndeek Omart ñu nekk fa ambassadrice ci logement yi ñu nekk membre Omart tey bu fekkoon lenn loo xamante ni la lu am njal si ñett man jaw duma ci teew ñëpp xam nañ ma ci loolu tey bu fekkee ni président Abdoulaye Guissé dafa yàgg a xeexal artistes yi ci poosu boppam tey dem ba gouvernement fekk ko ci jël li nga xamante ni mooy ay logement dénk ko kon ci njàmbaarteem la ak ci am fullaam ak ci dëggoom gi mu dëggu ndax lii du lu yomb kontaan nañu bu baax a baax a baax ñun artistes yi nag dañ ñoo yàgg a nax moo tax ñu gëm du yomb dañ ñoo yàgg a nax dama yaakaar ne ku ci banque rek da ngay créer sa institut woo artistes yëpp ñu daje nga lekk seen xaalis dem mais nag tey bi ñu ñëwee gis lu dal suñu xel dañuy woo suñu mbokk artistes yëpp xam ne lii du ay caaxaan lii du ay fo dañoo liggéey ba mérito lu raw lii kon président su jëlee ay logement jox ñu def na lu ko war ndax ku ne xam na ni ñun ay artistes lañ dañuy bay suñu waar tey logement dafa nekk loo xamante ni lu ñu jàppale la lu yaas metti na weer ak morom jege yoo na te ku ne xam na ne aaru Sénégal ni mu mel gouvernement bi kon nañu gën a jàppale waat du logement yi rek lañ soxla nañ leneen ak leneen ak leneen nañu jàppale waat ñun ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci audiovisuel ñu gën a am ay kii yu baax te logement yi nag li tax mu gën a neex mooy am nañ ay salle de répétition am nañ fa lépp li nga xamante ni soxla nañ ko kon artistes yi yéen a ko moom kontaan nañ bu baax merci Abdoulaye Guissé merci sama mbokk yi nga xamante ni ñoo fi teew tan sama papa jaajëf. Merci Madame Sagar Diaw. Merci beaucoup merci. Asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di rafetlu teewaay bi bu baax a baax a baax di nuyu bu baax ki nga xamante ni moo ñu fi dajale muy président Abdoulaye Guissé Abdoulaye Mamadou Guissé moom mooy président Omart di directeur Mecomart di président conseil économique et social moom mooy conseiller muy Abdoulaye Daouda Diallo moom it mi nga xamante ni moo ñu fi dajale muy Abdoulaye Guissé depuis 2014 man Tan Bombe may liggéey ak moom ci Omart ba tey mën naa ni projet bi depuis 2014 man xam naa ci dara mu jox ma fii bureau Pikine ma fii xëy si chaque jour di liggéey ak moom nekk vice-président organisation Omart kon su ma nekkee président association UDAC muy Union pour le développement des artistes comédiens sénégalais ñuy liggéey ci wàllu social développement ak solidarité association bi def 2 ans ñu am ay projet nekk ci ay projet di liggéey ba nga xamante ni lii président de la république def muy Omart City bii nga xamante ni ay logements sociaux la ñun fekkoon nañu ci ñuy liggéey ba bërki démb Abdoulaye Mamadou Guissé mun na nekk sama témoin conférence de presse bi ñu doon def grand théâtre ak Kéba Seck pour lancer le projet ma ngi fa woon projet bi nag mu ngi tudd un comédien un toit un comédien un toit UDAC di ci liggéey depuis presque def na 2 ans Abdoulaye Guissé ñëw lancé projet bii nga xamante ni mooy Omart City di 5000 logements nga xamante ni ñun artistes yëpp benn lan ndax bi ñu defee projet bi nga xamante ni mooy un comédien un toit dañ ne yamul ci membre UDAC yi donte ni ñoom ñooy priorité mais c'est pour tous les comédiens sénégalais muy ku nekk Arcos muy ku nekk ITS muy ku nekk Caada suñu demoon ba nga xamante ni état jox nañu ci ay quota dañ koy séddale ñëpp kon ñun li ñu tax a jóg mooy comédien sénégalais yëpp nekk ci jàmm stable ba nga xamante ni tey liggéey bi ñuy liggéey surtout la génération future bii ñëw
parce que Abdoulaye Mamadou Guissé lii muy liggéey muy Omart City UDAG li muy liggéey muy un comédien un toit ñun sax mën nañ koo bañ a fekkee li ñuy ñaan nag mooy fekke ko waaye nag nan liggéeyal ndaw ñi war a ñëw ëllëg c'est très important bu la théâtre mayee dara wala li ngay liggéey may la dara sóoraaleel xale yi topp sa ginnaaw c'est très important sóoraaleel les jeunes talents moo waral ñu organiser wu structuré wu créer UDAG muy union pour le développement des artistes comédiens di liggéey ci li nga xamante ni mooy un comédien un toit mais li ma ci gën a neex mooy président Abdoulaye Mamadou Guissé dafa ne ma tan tey ci suba la ma ko wax mu ngi nii toog mu ni ma tan keroog bi ma ñëwee ci conférence de presse bi nee naa leen membre UDAG 250 yëpp am nañ ay kër moom loolu moom c'est fini liste bi envoyé nañ ko mu ngi ci WhatsApp am beneen bi aussi mooy liste bi nga xamante ni mooy waa UDAG yëpp Abdoulaye Guissé nee na doonatul un comédien un toit mais un comédien deux toits la waaw pour ma leeral ko nag mooy ñëpp xam na ni kër fii 150 mètres carrés la te kër yi ñuy jox 300 mètres carrés la kon un comédien deux toits la ñu la ciy remercier bu baax di wax ni yamul foofu Abdoulaye Mamadou Guissé man en tant que président UDAG li ma lay wax mooy UDAG dafa am projet bu ñu paree ci li nga xamante ni mooy un comédien un toit am bëgg nañ am mutuelle de santé surtout mutuelle de santé parce que gis nañ li tax ñu taxaw wàll UDAG mooy gis nañ suñu papa ak suñu maam yi fi nekkoon doon théâtre balaa ñoo dee da ngay gis ñi ñu leen di ketal ñii feebar amuñu luñ leen fajee ñii ñu leen di génne seeni kër ñu ne nag loolu dafay jeex pour mu jeex ñun en tant que ndaw nekk ay artistes comédiens nañ jóg parce que dëkk bu changé ak lu mu munti doon ndaw ña ñoo ko changé am réew muy association ak lu mu munti doon ak kuréel bu mu munti doon ak pàcc bu mu munti doon bu changé ndaw ñi ñoo ko changé man maa gën a doon xale ci comédien sénégalais yi maa fi mujjee ñëw mais damay sant yàlla tey nii nga xamante ne Abdoulaye Guissé yaayam liggéeyal na ko man gëm naa ni sama ndey liggéeyal na ma ndax association bi dafagul 2 ans ñu am ay projet ay nit engagé wu ci ku mel ni monsieur Abdoulaye Guissé ministre de l'urbanisme Abdoulaye Seydou Sow démb la ñu mujjee recevoir ñun waa UDAG pour rien rek ci logement yi kon bëgg nañ képp kuy comédien am li nga xamante ni mooy lii di logement sociaux parce que ñëpp xam na ni milieu art metti na waaye comédien yee ci raw billaay wallaay musuñoo dégg ñu ketal kenn comédien yi rek la ñuy ketal waaw di gërëm bu baax nag le président d'honneur Souleymane Sow ma bëgg waa UDAG tàcc ko bu baax mu ngi depuis ba Allemagne du comédien mais day jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax Abdoulaye Guissé tamit am na lu ñu promettre ñun waa UDAG te dama koy wax fii ndax kat ni ko Mansour Mbaye ma jaaga waxee dama koy wax fii parce que nee nañu ñun waa UDAG après nan fexe góorgóorlu ba jàppale ko ci communication bi ak marketing bi ci logements sociaux yi ñu créer ay sketch yoo xamante ni dañ koy tourner sous forme de film ñu def ko ay sensibilisation pour askan bi ak comédiens yi te ñun waa UDAG nous sommes prêts pour accompagner la si li nga xamante ni mooy marketing bi ak communication bi. merci beaucoup maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bu baax merci beaucoup may leen ma s'il vous plaît di sant bu baax sama grand yi fi teew. mënuma wax ba daaneel te duma leen sant ndax Mansour Mbaye ma jaaga su waxee rek daanaka mun nañoo bañ a wax waaye donte ni dañ ñoo jiital ñu yor ay projet il faut ñu jug leeral waaw ñuy gërëm Jojo Cheikh Ndiaye bu baax a baax parce que suñuy grand la il faut ñu gërëm ko bu baax ak tonton Idrissa Diop mi nga xamante ni man yàgg naa liggéey ci Omart mu di ci xam dara ñu koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm aussi le président de l'ARCOT Guédiawaye Cheikh Mbacké Niass parce que il est très compréhensif ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la sant te xam ni on est ensemble ni ko Leyti Fall di waxee nous sommes un merci beaucoup jaajëf. merci tàccu leen ma tànn Ndombe bu baax. yaa ngi ñu fay. affaire bi dafa sedd xol. sedd na xol trop. sincèrement c'est émouvant
c'est émouvant. waay. ah li yéene bi yàlla na egg. amiin. yàlla na yàlla egg la seen yéene. amiin. ba ñëpp xaj ci. amiin. vraiment c'est extraordinaire parce que bëgg démb rek Pape Niang le chanteur. Pape Niang le chanteur bëgg démb rek. mais woo ne nañ ci jàpp sinon dañ koy génne këram parce que fay loyer te du gis donc projet bii dafa ñëw rek sama xel na yar ci moom yàlla na egg yàlla na seen xol egg yàlla na seen yéene egg jërëjëf jërëjëf. merci. sant bu baax di gërëm di sant Abdoulaye Daouda Guissé bu baax di xam ni association pour la renaissance des aveugles du Sénégal ay handicapés visuels dong ñoom ñoo ci ne yàlla def na ni ay borom kër lañ ñoom ñëpp kenn ci ñoom ku mu doon kon amagul fee xamante ni mën nga fee dëkk kon tey lu mel nii bu ñëwee ci ñun mu boole ñu ci dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla moom moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. amiin acca bi ci tegu tamit tey la 9 tombeek semaine handicapé. association bi dafa fokk muy organiser ay programme yu mel nii. ba suñu programme le 10 suba lañ koy organiser. te yàlla def na ni lépp loo xamante ni jëlee nañ ko ci dañ koy dimbalee suñu rakk yi nga xamante ni dañuy jàng. dañuy jàng ak suñu mag yi nga xam ne dañoo feebar mënuñu def dara. ñuy lancer appel président Abdoulaye Daouda Guissé. pour mu mën cee jàpp bu baax ci association bi. pour ñu mën a am lu ñu dimbali ko ndax handicapé visuel yi ñu wax ko ak ñu wax ko wax ñun sonn nañ lool. ndax ñiy taxaw ci tali bi te tàllal seen loxo ñëpp am nañ seen diplôme jaar nañ INEFJA jàng ba pare. mais dañoo amul métier bu ñu def. moom moo tax ñuy taxaw ci tali bi di tàllal suñu loxo mais loolu gënaluñ. mais kon tey bu lu mel nii bu amee dañ koy sant di ko ñaanal yàlla lii muy yóotu. yàlla na ko yàlla defal mais bu loolu weesoo tamit dañuy sant madame Fall mi nga xam ni moom moo ñu permettre ñu fekke lii bu baax a baax ndax kuy jàppale handicapé yi la association bi tamit bañ ci bokkee ba léegi lépp loo xamante ni développement la ak lépp loo xamante ni day jariñ doomu aadama bu ko yëgee rek woo nañu ci boole ñu ci kon ñi ngi lancé appel président Abdoulaye Daouda Guissé. tàccul leen ma ko bu baax a baax merci moom. asalaamaaleykum waa Pikine asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum nit ñu baax ñu nekk ci Sénégal sunu yaay yi sunu baay yi asalaamaaleykum sunu kilifa yi sunu kilifa diine yi sunu kilifa aada yi asalaamaaleykum waa koñ bi sama koñ bii ma dëkk fii ma màggee fii ma juddoo fii ma ngéntee tey ma fas yéene wax ak artiste Sénégal yi wax ak créateur Sénégal yi ci loo xam ne ci baatu fulla ak fayda ndax man damay tàmbale sama wax ji ci gërëm sama waajur bu góor Mamadou Racine Guissé mu ngi ci àjjana ndax lu tax ma koy njëkk ci gërëm mooy Omart bii biñ koy créé en 2000 moo yëkkati 75000 jox ma ne ma luweel chaise ak bâche tey mu ngi ci àjjana te nee na aussi Omart bi su barkeelul dara du barkeel ndax sama alal moo ci jiitu donc aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal ndax man defe naa ku dëkk Pikine tubaab danaan ku dëkk Pikine la peur entre dans le cœur de ceux qui ignorent leur destin. Man, je n'ignore pas mon destin. Dama xam fi ma jëm. Dama xam fi ma jógee. Dama xam ñi ma àndal. Dama xam ñi ma wéeru. Ku wéeroo sa ndey ak sa baay. Nga wéeroo ku mel ni Idrissa Diop mii. Di koo xam ne waajuram Ablaye Diop Péris bi mu sëggee si Zawiya Alaaji Malick ci Dakar sëgg di julli ci la ko yàlla moomee kooku moo jur kii tey nekk artiste mondial di wër adduna bi di signé ay contrat ay millions ay milliards kooku tey ñuy ànd di xeex pour culture ñun li ñuy xeex jiyaat la ndax culture képp ku ciy xeex jiyaat ngay def man tey su ma duggee politique c'est par accident
man je ne suis pas destiné à faire de la politique man je suis un homme de culture man culture laa xam mooy sama diine mooy sama penku mooy sama soow culture laa namp donc tey du ma nangu man Ablaye Mamadou Guissé du ma nangu Sénégal ñëpp la ñuy jox gëdd dawalkatu mbege yi sax ñi nekk si Sweet Beauté yi sax dañ leen jox gëdd ba mu des artiste Sénégal artiste Sénégal yi amuñu statut amuñu këyit amuñu passeport diplomatique buy wane ne ñoom artiste lañu amuñu ko artiste Sénégal bu feebaree du faju artiste Sénégal dañ leen di génn seen kër ba président de la République Macky Sall ñëw si fukki at ak ñaar mu jël ay milliards dugal ko ci culture bi ce président Macky Sall mu defal réalisation yoo xam ne yu extraordinaire dans le domaine de la culture Macky Sall jël ay milliards def ko ci Covid bi jël plan de résilience li ñuy wax plan de résilience ci Covid bi def ko ci culture bi jël ay infrastructures culturelles modernes jox ko Sénégal ma ne ko président am na lu des mu ne lu des ma ne ko benn yow monsieur le président sa politique culturelle ni nga ko bëggee sa gars yi appliqué woon ko noonu kenn defaru ko noonu parce que dëgg rek a neex yàlla Macky Sall tey jii li mu def ci culture su amoon ñuy appliqué politique culturelle am kon tey artistes yi ñu toog fii ñu naan amuñu kër ñu naan amuñu oto ñu naan di wër di ñaanaatu mais yàlla dafa def moom dafa di garmi donc bi loolu amee le président de la République ñun ñu soumettre ko projet 10 000 logements lañu soumettre muy dem di dem ba xëy bés man Ablaye Mamadou Guissé Idrissa Diop ci sunu parti Fulla ak Fayda nga xam ne bokkul ak Omart ñuy xeex ci télé yeeg rajo yi di ko xeexal moom président ba mu xëy bés mu ne Abdoulaye Daouda Diallo Ablaye Mamadou Guissé dama bëgg mu def ko conseil spécial. way donc président de la République yóbbu ma conseil économique social et environnemental ma fekk fa Abdoulaye Daouda Diallo muy nit koo xam ne nit ku mu bëgg la su ma toogee ci bureau di waxtaan ak moom day relax day foo day ree Idrissa Diop mi mos nañu dugg ci bureau bi maag moom ma njëkk Idrissa Diop ci bureau bi Ablaye jóg di ma defaral sama chemise Idrissa Diop di ko xoolaat mu ne Idrissa Diop kii sama xarit la Ablaye Guissé sama xarit la noonu nag la bëggee culture moom Abdoulaye Daouda Diallo moo tax 5000 logements yi boo leen seetloo lu bëri bi ma ñëwee nekk conseil spécial ci la culture bi am 5000 logements ndax Abdoulaye Daouda mooy sunu wéeruwaay ñun acteurs culturels yi moom mooy sunu wéeruwaay 5000 logements yi dama dégg Mansour Mbaye ma jaaga léegi nee na yàlla na doon dëgg mais man Ablaye Guissé du ma dox lu dul loo xam ne dëgg rek ndax fulla ku créé parti tudd ko fulla ak fayda ala Serigne Touba dañ ko laaj fulla ak fayda su dañee si nit lan moo ci des mu ne dara desu fa nee na bàyyi ma sax ko gën man nag fulla ak fayda la am te nag nanguwuma ko ma yem président de la République Macky Sall sunu ànd bi ñuy ànd man ak moom ànd nawle la man li ma bëgg mooy culture bi lu ma bëgg mooy acteurs culturels yi am ay kër président Macky Sall jox nañu ko léegi xam nga luy firnde bi samedi bii di ñëw cercle mess des officiers bu Dakar la ñuy dem signer sunu titre foncier tàccu leen loolu samedi le 16 la ñuy signer titre foncier yi kon foofu Mansour Mbaye foofu sa xel war na dal léegi bu ñu jógee foofu yéen ñi teew fii dañuy tànn si yéen 150 personnes yoo xam ne ñooy nekk conseil d'administration cité yi cité yi dañuy tànn si yéen ndax lii ñu def nii du dañ leen woo rek de
dañoo bëgg mu am transparence ci joxe yi ku ñëw inscrire sa bopp amul yóbbante ndax li naan yóbbante galgal ubul làmp ndax titre foncier kenn du ko jox nit sa nijaay di la ko signal wala sa baay di la ko signal yow yaay ñëw signal ko sa bopp charte yi ñuy wax ci kër gi soo ko munee nga engagé wu mais charte bi njëkk mooy kër yi kenn jaayu ko kenn luwewu ko maanaam bu ñu joxee Cheikh Ndiaye ñu jox ko kër mu dëkk si ñaari weer dem luwee ko xam nga séeréer yi moom dañoo gaaw si yoon mais loolu dañ koy bañ loolu ku ko def ñu nangu sa kër charte bi si topp mooy soo bés boo fi jógee kër gi si turu kan lay nekk si sa waajur defe naa fiche yi leen jox gis ngeen ko ci am na ci fiche yi remplir ngeen ko artiste mun na dund ba xëy bés jóge fii léegi logements sociaux la balaa ñu koy jaay di ko miiras te ñun dañuy garantir ne pour la culture la logement yi du pour ay jaay ay maye logements sociaux la ndax conception bi ñu def dañ ko def ba nga xam ne day garantir artistes yi nga xam ne bés boo fi jógee kenn du jaay sa kër kenn du la miiras si kër parce que këru artiste la sa njaboot moo ciy nekk donc biir cité yi day am musée mooy tey Idrissa Diop ay albumam Xuman ay albumam artiste plasticien yi théâtre yi seen œuvre loolu yëpp dafa am benn kër gu mag boo xam ne booy dugg da ngay dugg fay pour xool li fa nekk xaalis boobu di dellu ci artistes yi dana am aussi studio am na aussi ay studio d'enregistrement yoo xam ne c'est dans le cadre social parce que tey da ngay dem studio da ngay dem studio xumaan ne la journée 100 000 francs léegi ñun ñu wut foofu des studio social yoo xam ne boo ñëwee fay 5 000 francs nga enregistré sa album ba mu jeex. waaye loolu neexul. ñu am aussi des centres ñu am foofu aussi benn centre cinématographique mooy tey yéen fi ngeen di jouer théâtre di dem ay hôtel di wut ay néeg di louer ay auberge pour tourner fa ay pièces léegi dootu leen soxla centre cinématographie bi li a tout de l'intérieur li ci topp mooy dañ ne kër 150 mètres carrés la ma ne président Macky Sall artiste du am kër 150 mètres carrés ndax artiste daa soxla bayal artiste daa soxla lu yaatu président ne ma kon artiste bu nekk dinañ la defal 300 mètres carrés loolu mooy yéen kër yi ngeen yore un artiste 2 toiles 2 parce que këru 300 mètres carrés mooy ñaari kër mais parce que artiste ngeen yéen da ngeen soxla bayal da ngeen soxla fi ngeen di répéter da ngeen respecter ay atelier ci biir donc il faut que ngeen am fu yaatu loolu yëpp bokk na ci négociation bi li ci topp aussi mooy courant ak ndox yéen ñëpp xam ngeen courant ak ndox dafa metti président Macky Sall nee na forage boo xam ne ndox filtré l'eau filtrée moom la ñuy consommer moyennant chaque 2 mois 5 000 francs chaque deux mois 5 000 francs panneau solaire xam nga tey li ngay fay courant 100 000 50 000 bu ñu jëloon panneau solaire yi def ko ci biir cité bi ñun ñuy consommer courant nu ñu neexee mais bu weer bi dee 5 000 francs ngay participer kon le président de la République dafay contribuer ak li nga xam ne gént rêve la woon mooy l'industrialisation de la culture tey bu ñu industrialiser woo loolu moo ñu yóbbu vers le statut de l'artiste parce que tey boo leen amee cité mais c'est forcément que vous avez léegi seen statut day feeñ day leer ndax boo leen jëlee ay cité ngeen di fay 30 000 par weer ay R+1 30 000 francs par weer kon état day am ay convention yoo xam da ngeen di signé ak état si seen droit d'auteur droit d'image ak lépp loo xam ne si sa carrière artiste la loolu nag mooy indi l'état est forcé
da ngeen di yóbbu état ba ci miir bi mu jox leen seen statut jox leen seen droit jox leen seen devoir donc culture science la culture science la bi ma amee bac dama dem France war a def jàng ma ne sama papa ingénierie culturelle laay def sama papa ne ma moom médecin la waaye saxophoniste la mu ne ma man de culture xaw ma ban njëriñ la lay amal fii Sénégal ma ne ko papa tôt ou tard culture dina développé réew yu bëri si àdduna te loolu tey ñu ngi koy gis sama rakk bu toppoon ci man yàlla na ko yàlla yërëm Jules Junior à son âme. DJ Jules Junior yàlla na ko yàlla yërëm Boubacar Diallo ñeneen dañ ma doon wax grand yow sa li ngay gént ñun xam nañ ne tôt ou tard dina ami waaye nag loolu il faut nga am ñun ñu engagé sa wet tey nag ku gis mbooloo bii le président de la république Macky Sall bu gisee mbooloo bii dina xam ne yéen décidé ngeen seen kër yi fii ak année prochaine ngeen dugg seen kër donc loolu nag loolu xeex la terrain yaa ngi fi terrain baa ngi fi architecture baa ngi fi bailleur de fonds yaa ngi fi parce que am nañu bailleur boo xam ne moo jënd ci kër yi l'état du Sénégal subventionné ko à 90%. donc loolu moo tax artistes sénégalais yi 10% la ñu contribué donc te loolu aussi c'est raisonnable donc maa ngi remercier ñëpp di wax samedi prochain ci la ñuy signer titre foncier samedi bi ci toppaat conseil d'administration bi dem si site bi fi terrain bi nekk terrain bi fi mu nekk conseil d'administration bi dem ànd ak la presse visiter terrain bi léegi loolu moom defe naa du ay gént donc maa ngi nuyu sama jeunes yi les jeunes de Abdoulaye Mamadou Guissé yoo xam ne yii fan yëpp ñu ngi fi nelawuñu guddeeg bëccëg di remercier le président Abdoulaye Daouda Diallo parce que lii buñ ko amee yàlla ak Abdoulaye Daouda Diallo la Abdoulaye Daouda bi gars yi di xëccoo pour nekk candidat Abdoulaye Daouda moom mu ngi ñafe pour président Macky Sall gën fi yàgg Abdoulaye Daouda mooy koo xam ne xëccoowul nguur xëccoowul dara li ko soox mooy Sénégal avancé artistes yi avancé donc le président Abdoulaye Daouda Diallo artistes yaa ngi nii 5000 logements yaa ngi nii ñun ñëpp tënku nañ sa ginnaaw bëgg d'ici l'année prochaine incha allah am loo boo xam ne dem nañu rejoindre seen kër donc le site c'est entre Diamniadio l'aéroport de Diass et Saly sur l'autoroute à péage donc ñun cité yoo xam ne comme Hollywood la maanaam boo toogee autoroute à péage bi da ngay gis Omar di cité bi donc ñu ne cité bi artistes yi fa dëkk donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm chef de quartier bi di gërëm imaamu quartier bi mais di gërëm artiste jigéen ñi parce que Cheikh Ndiaye léegi dafa ma wax ne boo xoolee assistant bi jigéen ñee fi ëpp parce que yéen a gën a soxla kër donc ñu ngi leen di remercier di leen wax ne conseil d'administration bi dinañu tànn 150 personnes woo leen téléphone te ñooñu ñooy ñëw cercle mess officier samedi prochain pour ñu signer titre foncier bi donc maa ngi sant ñëpp di sant sama mag Julde Guissé ma di ko sant madame Thiam gaynde la di sant jëkkëram Mbaye Thiam parce que tey li nga gis fi yëpp ñoom la mais soo maa ñaan mii nga xam ne tey moo représenté Abdoulaye Daouda Diallo moom dafa di sama biir xol dama ko wax Abdoulaye Daouda Diallo ma ne ko sooma sama seex la donc xaritu Abdoulaye Daouda donc fiche yi nañ ko récupérer ngeen jox ko ñaañe caam fiche yi bu kenn yóbbaale fiche ndax fiche yi ci lañ leen defalee seen kayitu kër ngir yàlla kayit kër yi bu kenn mais nag ñi ñu enregistré tey ñooñu ñooy am parce que nag bu ñooñu amee ba pare ñu seet ñeneen ñu organiser waat leneen ñeneen ñëwaat
mais tey moom ñi fi ñëw am coona jóge fu sori amuñu am nañu dox sax ñëw donc loolu waaw loolu vraiment man sax damaa dox waaw loolu moom vraiment tax na moom transparence rek mooy am donc ñu ngi remercier ñëpp remercier Tan Bombe maa ngi remercier la reine de Kabrousse ak la reine de Faradé ak la représentante de la paroisse di remercier ñëpp di remercier sama grand Idrissa Diop mention spéciale Idrissa Diop voilà maa ngi remercier ñëpp. nga xam ne ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax